asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci Miss Mark ñu dikkaat ak yéen ci laaj ak tontu ngeen ànd ci ak seen mbokk Serigne Mohamed Abdourahmane Kunta laaju bis bi mooy lan mooy fatiha ak lenn ci ay njariñam. fatiha suñ ci bëggee tontu dañuy wax rek ni mooy saar wi nga xam ni moo ibbi alquran moo ibbi kaamil bi. aslam mooy cosaanam jóge ci ibbeeku fatiha mooy tekki loo xam ni day tijjeeku bu ko defee borom bi subhaanahu wa taala dëxëñ ci ay ngëneel mu toll ci juróom-ñaari aaya ñu koy wax sab'ul masaani waaye nag mu caractériser yoo xamante ni su dajee ci nit ki dafay tudd dialogue boo xam ni day dox ci digganteem ak boromam. dialogue boobu nag dafay tàmbalee ca ba nga waxee bismillahi rahmaani rahim mooy lépp lu may tàmbalee mbaa di ko wax ak di ko def maa ngi koy tàmbalee ci turu yàlla nga ni arrahman yàlla mi nga xam ni moo yor yërmandey àddina. rahman boo demee ci boroom xam-xam yi dañu wax ni rahmatan amatan li jamii al maxluqaat yërmande la joo xam ni dafa daj mboolem mbindeef yi jullit baag ko dul jullit ak mala baag ñépp dañ caa dugg. ñu ne boo ñëwee ci rahim da ngay yëg ni rahmatan xaasatan bil muminin moo tax yàlla wax ni wa kaana bil muminina rahiman. bii dafa daj àddina waaye bii ëllëg yomal qiyaam ñi nga xam ni gëm nañu yàlla te sellaloon ko fii rek ñoom ñoo koy yeyoo muy ñaari yërmande yooyu. bu ko defee nga wax ni alhamdu mooy ñeenti xaaju sant yëpp ñeenti xaaj yi yan la mooy xamdul xadiisi lil xadiis wala xamdul qadiimi lil qadiim sant gi nga xam ni ki fi jiitoo ko sant boppam muy yàlla ak xamdul qadiimi lil xadiis sant bi nga xam ni ki fi jiitoo ko sant ki fi mujj mooy yàlla ko sant nit ak xamdul xadiisi lil qadiim sant bi nga xam ni ki fi mujj ko sant ki fi njëkk mooy nit a ko sant yàlla ak xamdul xadiisi lil xadiis sant bi nga xam ni nit a ko sant nit ki. ñu ne ñeenti xaaj yooyu yëpp nag lillaahi yàllaay boroom rabbil aalamiina yàlla mi nga xam ni mooy boroom mbindeef yi ba tey maa ngi ci fatiha. arrahmaani rahim nga delluwaat ci ñaari yërmande ya ma la waxoon bii pekk àddina waaye bii doon jagle ci ñi gëm yàlla ëllëg yawmal qiyaama. nga ni yàlla maaliki yawmi diin yàlla yow mi nga xam ni yaa moom bés pénc iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla yow moom rekk dong kese lay jaamu te fu ma jàqee it ci yow lay wutee ndimbal. yàlla daan ne majjadani abdi sama jaam bi nag tàgg na ma jox na ma sama wàccuwaay léegi lan nga bëgg nga ni ko ihdina siraatal mustaqim yàlla dama bëgg nga teg ma jubale ma ci yoon wu jub teg ma ci ma dox jëm ca mu mel ni daf ni la yoon yu jub bari na nga ni ko siraatal lazina an'amta alayhim yàlla yoon yu ma ci jublu day mooy yoonu gaay yi nga xam ni jox nga leen sa xéewal yépp mooy jox nga leen toutes les armes possibles yi leen mën a dugal àjjana ëllëg mooy raxas nga seen xol purifier nga seen ruux yàlla jubal nga seeni kàddu ba duñu wax safaan yàlla yar nga seeni cër ba duñ ca def lu la neexul yàlla yar nga seeni tànk ba duñu dem fu la neexul yàlla ñooñu nga xam ni duñu jëw duñu sàcc duñu njaalo duñu fen yàlla yoon woowu nga xam ni mboolem xéewal yi nga defal nga ko say nit yoon woowu laa bëgg nga teg ma ci ba noppi nag ni ko gayril maghdubi waxuma ñi nga mere de muy tubaab yi wala dallina waaye waxuma it ña nga sànk réeral leen muy yahudi yi bu ko defee nga ni amiin mu dajeek amiinuk malaaka yi yàlla faj sa aajo biir ak biti muy juróom-ñaari caractères yi tombe ak juróom-ñaari fan yi nga am ci sa biir semaine. kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ni mooy fatiha. njariñ yi nag bu nu ko dee natt bari na trop ndax Seydina Ali wax nañu ni fatiha képp ku xëy jàng ko balaa jant bee so yàlla dina la xéewalal lépp loo xam ni wërsëg la woo waroon jot
yàlla dina ko gaawal nga jot ci waaye bu dee loraange wu nekkoon ci sa kanam yàlla dina ko fànq ba loola di nga ci mucc kon loola rek doy na sëkk ci ñuy mën a jàng fatiha ndax mu doon ibbiku ci ñun waaye mu doon sécurité ci ñun ci barkeeg juróom-ñaar yooyu nga xam ni moom la tënk te ñu faram fàcceel leen ko léegi ci tënk kon loolu moo doon tontu bis bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu